salaamaaleykum sama gars yi ziar naa leen j'espère que yéen a ngi xam jàmm. ok dama bëgg ndimbal laa soxla quoi gars yi naan dama soxla ndimbal donc saako bi parce que man d'habitude su ma commencé chantier lépp lu ma dagg rek ay daggit chute type orange yi chute fourreau yi tout ce qui est plastique lu ma utiliser comme plastique dama koy dajale quoi dama koy dajale ba chantier bi jeex. bon léegi nag sama problème bi il faut tamit Sénégal ñu wut solution ci naka la ñuy xool bonne association wala bonne entreprise mooy récupérer mooy def recyclage récupérer plastique yi parce que sinon après da nga koy obligé sànni donc boo ko yóbbee mbëbës gars yi def ko fa du seey donc d'ici 100 ans plastique bi du seey donc il faut tam ñun xool jéem a xool noonu la ñuy utee solution quoi ci plastique bii nii donc organisation yi soit électricien yi soit gouvernement soit bon il faut ñu am solution si lii waaw c'est mieux tamit quoi moo gën di sànni ko foo xamante ne après da ngay am ay jafe-jafe quoi donc mu ngi déjà pare naa sama tout ce qui est frottage tube donc lii laa def presque saako la ba mu fees ay chute lii donc soo ko sàndee tamit day delluwaat ci environnement bi donc c'est dangereux pour l'avenir pour l'avenir du monde quoi donc il faut ñu xalaat ñun tamit bon damay solliciter ñëpp rek ñu xalaat ñu xool nan la ñuy def fan la ñuy stocker affaires yi il faut ñu am benn point de stockage ñu xool nan la ñun électricien yëpp wala plombier yëpp plastique yi ñuy dagg ci bâtiment yëpp ñu dajale ko ñu xool fan lañ koy yóbbu après ñu ut solution comme bu fekkee gouvernement bi amul solution ñun tam ñu jéem a xalaat xool nan la ñuy def quoi lan moo nar war a nekk solution bi jaa ngeen jëf.